temps wu révolution mësul defee waxtaan lu dul ci champ de course waxuma champ de course bii de ca fa mu gën a mettee ca Dakar yéen a ngi fàttaliku photom boobu solul sax mbaxane toogul sax ci fauteuil ci kaw taabal bi la toog góor gi Seydi Nourou Tall toog ci wetam ci champ de course Dakar waaw bi muy commencé fii it ma ni ko waaw foo bëgg ñu defee waxtaan bi mu ni ma champ de course ba yàlla di ko yéwénal ba li xew tey xew góor yu baax yépp di ko fekkee fii kenn du fi jaahil ñi fi daje ñépp ay boroom gis-gis lañu ay boroom xam-xam lañu yàlla lañu yaakaar duñu jay kenn loolu mooy tax nag boobu rekk moo ma ciy saf yéen a ngi nii yéen mustarshid yi est-ce que waxuma leen bis ni leen yéen a ngi xool mbooloo mi teg ci seen bët waaye man fa ma teg sama bët mooy bu ñu demee ba mbooloo mi des fukki nit bu booba ma ànd ak ñoom ñu continuer waaw ma tax na kon nag lu ñu doon barkeeloo rekk la xëy na bu ëllëgee ci bëccëg bi luñ ci mën a njambaas ñu njambaas ko ci waaye rekk xanaa takku te taxaw ndax oustaz Alioune Sall bile bi ñu defee tam xarit ba ca suba ga mook ñi mu bokkal mbooloo ma def nañ ñu waxtaan bu am solo te moo di yi xew ci jamono yu doy waar yu bare te ñu bàyyi ko noonu rekk muy dem njaboot yépp di yàqu ma defa ne loolu nag dafay laaj beneen responsabilité ndax itam Serigne Cheikh laa déggoon mu ni bukki bu debee ponkal ca doxin walla li xew Hong Kong meñ waa Hong Kong ëpp ñu fayda dëgg la walla du dëgg la xew feneen ak feneen ak feneen muy Chili muy feneen dañu am seen fayda rekk dékku li ñuy dékku mais fii ngay gis ku ni dafa am lu ko intéressé te fas yéene ceebu jënam du ko ratee mais mënul nekk man dafa tolloog gor yu bari ñoo may ñaan ndax jàpp ni Sénégal am na lu fi xajatul waaye nag ma dégg Serigne Cheikh Ahmed Tijani yi mu wax ni fu yeb war a tegu ku fa teg terranga yaa ko yàq waaw ba tax na kon nag nañ ñu féetale du ñu metti waaw ragante gannaaw yeeg kenn mënu fi jële Macky Sall ak mel ni dafa am koy waxal waaye fekk yàlla mu ngi ñëw waxagul kenn dara muy man muy keneen ku yebu bàyyi yàlla moom li mu moom rekk